asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ñu topp fii ci Jàngat TV ñoo ngi leen di nuyu tey nag ñoo ngi fii ci Touba Darou Minane ànd ak kuréel gi nga xam ne mooy fédération soppay Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndogu yi nga xam ne dañ koy amal fii ci pencum Darou Minane ñu fas yéene ànd ci ak Serigne Alla Diop. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ak siyaare tey nag ñu ngi fii ci pencum Cheikh Mouhamadul Bachir ànd ak fédération soppay Cheikh Mouhamadul Bachir di daayira boo xam ni ndog yi ñi def fii bi ñu ko dalee def ak léegi def na ay at ndax defe naa ñu ngi ci juróom-ñaari at wala juróom-ñett yoo xam ne ñu ngi koy def muy ndog yoo xam ne itam yàlla dogal na di ngeen ko gisee ni mbooloo mu bari ñoo fi doge si mu doon loo xam ne nag fédération Soppay Cheikh Mouhamadul Bachir moo koy amal di ko ànd ak mbooleem membre yu fédération bi waaye ak mbooleem nag taalibe yi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox bi yëpp di ci jàppoo moo tax ñi ngi soññi mbooleem ñi nga xam ni dañoo yaakaar Serigne Touba te man ko ak fu ñu mën a nekk rek ñu jàpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ni fédération Soppay Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi koy def ndax liggéey la boo xam ne xëy na bi ñu koy tàmbali daanañ ci def xaalis naam waaye àggul woon ci dayo bi léegi nag yàlla dogal na ñi fi dogoo si ay téeméeri nit la ñu doon yoo xam ni su ndogu jotee dañuy bàyyi ko ci seen i béréb ñëw fii ci mbaarum Daaru Minam mi ànd ak fédération bi dogoo fi dellu seen i kër loolu tax na ñu ngi soññi ñëpp ñu xam ni lii liggéey la boo xam ni dañ koy liggéeyal Serigne Touba di ko defee ci pàkk bu tedd bii pàkk bi nga xam ni Serigne Touba moo ñaanaan boromam ni ko habli safina bi kun lil janna min daratil minna ni yaasal minna waxaat ni teeni yel markuba xindatasin tadxulu nii daarul minan di pàkk boo xam ne pàkk bu barkeel la Cheikh Mouhamadul Bachir tëdd nii ak njabootam gi Cheikh Abdoul Hakim ak Serigne Moustapha Bachir di pàkk boo xam ni pàkk jaamu yàlla la waaye pàkk la boo xam ne pàkk liggéey Serigne Touba la tax na ñu ngi soññi ñëpp ci liggéey Serigne Touba mag boobu ñëpp dugal ci seen loxo ndax liggéey la boo xam ni ñi ñu koy jox itteewoo nañ ko ndax ñu ci bari dëkkuñu ci dëkk bi su doog jotee dañuy itteewoo dog ñenn ñi itam fañ bu ñu jógee marché Ocass du ñu mën a àgg seen i kër dañ jaar fii dog door a àgg seen i kër ndax day guddi ci ñoom te lu kori gi sax gën a jige maanaam ba nit ñi di fanaan ak yooyu ñi fi dogoo si dañuy gën a bari loolu tax na nag ñu ngi soññi ñëpp ñoo xam ne dañoo yaakaar Serigne Touba te man ko moo xam ñu dëkkee ci Daaru Minam moo xam ñu dëkk feneen moo xam ñu nekk ci bitim réew ak ñoo xam ne nekku fi rawatina nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ak Serigne Bassirou nii wër fii Daaru Minam ñu def seen loxo ci liggéey bi kenn ku nekk la nga am te man koo def bu ko xeeb ñi nga xam ne tam ñoo nekk ci bitim réew di ay taalibe Serigne Bassirou ak fu ñu mën a nekk wala ñoo xam ne rek dañoo yaakaar Serigne Touba te man ko fu ñu mën a nekk fédération Soppay Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ni ñi ngi koy def at mu jot di ko def ci mbaar mi di ko defal Serigne Touba te fas ko yéene àndandoo ak taalibe yëpp àndandoo ko ak murid yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw kon mbokk yi sunu baay bi yaakaar naa bi ñu tàmbalee ndogu yi 2014 ba tey mu fiy ndogoo si am ay kàddu yu mu bëgg a seere ci liggéey bi kon bisimilah yow noo tudd. Jaaji Seck. sëñ Jaaji Seck kon bisimilah. Jaaji Seck. bisimilah. barke Tamba ki maa ngi ñaan ci yàlla ak yoon ci Sëriñ Bamba barke Maam Ibra Fall kat suñu mbàkk ma Tamba ki ngeen mbàkke seen liggéey bi ngeen def ngeen yàgg ko fekk at yi at ànd ak wér ak képp lañ ko yéene. yéen a yàlla yéen borom ta fay ngeen ngi fay kon ñëpp bépp bi ñaan su ma tax xam mii su ma tax yàlla fa yàgg andi wér su ma tax xam yàlla fa yàgg andi wér ba faaw andi wér seer yàggandoo fii man de yàgg naa fi ndogoo wax di yàlla ndogu ñaax laa fi ndogoo de ndogu ñaax loolu laa fi ndogoo de di am jàmm ak bisa bu doy sëkk ak jàmm ak xéwal ak suuf tànga yéen ko fi yàlla def sax dàkk nag ay ngeen dem ba seen seen di ko fi def ñu fekk lu ñëpp ànd ak wér fekk na wér ak mujj rafet yéen ma ne fan gu lool ànd ak wér ak mujj rafet tamit ngeen dem seen di ko def fan gu lool ànd ak wér mujj rafet jërëjëf sant naa leen bu baax a baax a baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi tey ñu ngi fii ci seesu fédération Soppay Cheikh Mouhamadul Bachir ñu war fee nekk nag jamono bu nekk jot bu ñu wooree bis bu njëkk bi ba ñuy wori bis bu set nii lañ koy defee di fi def ay ndogu di ko yóbbu ci pencum Daarul Minane tey nag ñu fekk fi jëwrin yi ku mel ne soxna Mariama Ndiaye di jàmbaar lool waaye ku ci mel ne itam soxna Jóoba Silla ak soxna xujjam yi nga xam ne moo taxaw ak ñeen àndal liggéey bi ñëpp rek kon soxna xujja day mel ne tey yéen a ngi ci liggéey bi tey ji yaakaar naa mooy juróom-ñeenteeli fan naka ngeen gisee liggéey bi ak bi ngeen ko tàmbalee ba tey ndax ren gis ngeen ci ak yokk wala déet.
asalaamaaleykum fédération sopp sëñ Bassirou ñu ngi leen di nuyu ci nekk turam ak santam waa liggéey bi man ko commencé ba léegi ak yokkute rek lañ ci gis rawatina ren ji itam ak yokkute rek lañ ci gis daal ndax buñ xëyee fii la ni nekk raxas buñ paree segg suñ café segg suñ bisaab pare góor yàlla yi ñu yóbbu ko ca pénc ma ñu xewloo ko ñu def te yàlla suñ borom rek tax ñu ciy séentu fayuk sëñ Touba ëllëg mu fay ñu gin gi fay góor ñu yokk ba yëg ko soxna itam yokk ba yëg ko sëriñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér ak kilifa diine yëpp ñin leen koy ñaanal ci barke weeru koor wii ñi ngi soññ nag suñ mbokk soxna yi na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi ak góor yàlla yi ñi ngi soññ ñëpp na ñëpp ñëw ndax amuñu lu dul sëriñ Touba te ku sëñ Touba fay yaakaar naa ne ba ëllëgee di nga kontaan te bëgg nañ fayuk tey ak fayuk ëllëg ñun ko koy ñaan di ko sàkku ci barke borom Touba. jërëjëf macha allah soxna Khoudia kàddu yi am na solo soxna Khoudia Sock mii nag moom itam fédération bi ba mu sosoo 2003 ba léegi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko sosoon ba tey mësta teggi ak laxasaayam jamono bu ci ne bari na ñu fi nekk noonu ñoo xam ne sax gisatuñu leen waaye moom jamono bu ne mooy soññee jamono bu nekk liggéey bi kenn mënu ko ci gis ngeen ko nii bi mu commencé ba léegi amul benn bis boo xam ne dana ko rate kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal moom suñu borom defal ko xéewal ci barke Cheikhul Khadim sëñ Touba mii tax nuy def moom am nag fay kon xam naa dañuy ñëw rek ci soxna Mariama Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ ji moom itam dékk ko kàddu moom itam mu soññee bokk yi taalibe yi comme ni ko soxna Khoudia waxee soxna yi dañ ci am solo lool ndax buñ fi ñëwee suba gi bagage yi day bari lool te léeg-léeg mu xaw a metti ci ñi koy raxas buñ sañoon nag soxna yeeg góor yàlla yëpp di teel a ñëw di jàpp si liggéey bi ndax pas-pas la rek waaye ñoom ñii di ñëw toujours ñoo gën a ñàkk jot ñëpp waaye seen pas-pas rek moo leen ko may kon nag ñi ngi soññ suñu bopp tey soññi ñëpp rek. waaw jërëjëf kon ñi ngi taxaw ak soxna Mariama Ndiaye mi nga xam ne moo jiite soxna yi fii ci fédération Sopp Cheikh Ahmadoul Bachir di jàmbaar lool nag soxna Mariama naka ngeen gisee liggéey bi day mel ne tey mooy juróom-ñeenteeli fan te itam yaakaar naa ren jii muy fukki at ngeen di ko def ndax 2014 lañ ko sosoon ba 2024 kon fukki at la kon soxna Mariama Ndiaye yan kàddu ngay yëkkati soññi sa bopp waaye soññi bokk yi yow sax jurul ngay soññi sa bopp ndax yaa ngi ci waar wi bismillah. salaamaaleykum yéen bokk jullit yi bokk taalibe yi waa fédération bi ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen siyaare di leen di dellu di ñaaxaat rek liggéey bi moom lu am solo la ndax ban ci duggee ba léegi gis ñu ci wàññi ak yokkute rek lañ ci gis ak fas-fas bu dëgër ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér na fi yàgg lool te wér ñu yàgg fi yàgg ko siyaare yàgg am lu nu defare ndog yi wax dëgg yàlla ren moom ñi ngi sant yàlla bu baax a baax dolli ci leen ko santoon ndax yaakaar naa ne ren moom am nañ ci lu kawe suñ njoot te bu déwénee yàlla na lu am lu ëpp loolu parce que góor yàlla yi ñi ngi def li ñu man jigéen ñeet ñi ngi def li ñu man ñi ngi leen di ñaanal di leen siyaare te di ñaan ñu yokkute rek ba yëkku di ñaanal sama bokk yépp nag ndax koo xam ne wax naa la rek jël nga sa alal def ko ci pour bëgg ñu ak yokkute ak lu ñu jox julliti yàlla yi ndax lii ak jaamu yàlla gu mat sëkk la képp ku ci def sa dërëm nag maa ngi lay ñaanal ci doore sëñ Bassirou bu déwénee yàlla na nga am la kawe sa njort ak képp jullit rek boo xam ne yaa ngi ciy yëkkati sa ñaq di ko ci dugal ndax lii ñuy def kat julliti yàlla yi rek lañ ko defal ndax woor ba ngoon ñu yëkkati doomu tàndarma jox la ko rek doy na waxumaa na ñu yëkkati jox la café jox la bisaab jox la mburu jox la ndox mu sedd nga naan dallu soog a dem sa kër jar na sant yàlla bu baax a baax ñun nag ñu ngi ñaan ñii xam ne ñoo ko jiite yàlla na leen yàlla may ak wér ak gudd fan goo xam ne ñu yàgg fi lool doom ba seeni doom ak seeni sët di ko def ci barkeb Serigne Bassirou jërëjëf. jërëjëf soxna Mariama day mel ne bu ngeen xëysee suba ngeen di war a liggéey bi tàmbalee ko ci raxas bagage yi ak yu mel noonu naka ngeen koy taxawee ndax day mel ne yaakaar naa daaw rek wala daaw jéeg am na télé Hizbut Tarqiyyah bi ñu fi ñëwee ñoom dañuy wax ne ñoom li leen yéem ci liggéey bi mooy set gi waaw naka ngeen di def nag ba bagage yi set ba ku ñëw xeemeem ko bisimilah. waaw bagage yi moom ni ñuy def moom ba mu set mooy buñ xëyee suba dañuy duy sunu ndox mu doy wut sunu eau de Javel ak madaar ak sunuy mbomb ak sunuy njàmpe góor yàlla yeeg jigéen ñi ñëpp a ci yem ku ñëw da nga ciy jàpp fi ñu toll soññ nañ suñu moromi jigéen yëpp pour ku mën a xëy ñëw jàpp ci liggéey bi da nga jàpp ci muy góor muy jigéen xeebuñu kenn xale bu ndaw bi sax bu dikkee dañ naan ko kaay def lii kaay def lii gis nga léegi la xale yi nii di dem fekk nga leen nii ñu jekk bay dem suba buñ xëyee nii ci la ñuy nekk raxas
bun pale fóot napp yi bale fii ba mu set toog nag su tàkkusaanee ñu defaraat ba mu baax góor yàlla yi ñëw yóbbu ko ca penc ma pour jaami yàlla yi mën cee xéewul kon nag ñu ngi soññi ñëpp daal pour ñu ñëw jàpp ci liggéey bi ndax set gi mu set kat ñun ñi fi nekk rek ñoo koy def fi ñu toll danañ dem ba ñun ñaar ñii ñoo fi des waaye du tee fës na ni yéene nii muy mel rek danoo bëgg mu yokk waaye du wàññeeku kon nag ñu ngi ñaan képp ku man rek nga ñëw jàpp si ci bu baax ndax lii kat liggéey la boo xam ne ku xam li ci nekk kenn du la ko soññ ku xamul nag moom dangay xaar ñu naan la ëcc waaye ku xam ku ne man de kenn du ma soññ man kenn du ma soññ te kem ku ma yaakaar na bu ma la soññee nga jógit dinaa la soññ pour nga ñëw jàpp ci ndax liggéey la boo xam ne lu baax la te pas-pas la pour ëllëg du pour fii pour fan jëm la kon kenn ku ne war nga cee mën a sonn ndax nee na ñàkk du réer maam Cheikh nee na jëf jël lu waay jëf jël kon nag yal nañ yàlla may xol buñ mën a liggéey ak kàttan gun mën a liggéey ak wér ak wérle ak bépp jullit nag buñ ko bokkal. jërëjëf soxna Mariama Ndiaye macha allah kàddu yi am na solo comme ni mu ko waxee rek xam naa ña fay ndogoo day ëpp ñaar téeméeri nit ba ñetti téeméeri nit te yaakaar naa ñiñ fa xam ñu néew la yàlla képp tax ñu di ko def ak sëriñ bi kon nag yàlla mi tax ngeen di def ak sëriñ bi yàlla na nu fayal boppam ci barke sëriñ Tuubaa di jaajëfal nag Ndianguet TV ñoom it ab seen la boo xam ne fii ci Daaru Minam la dëkk moom suñu sofa mii ko yor ci kër gi la bokk waaye liggéeyal yàlla rek moo ko tax a def ngir lépp fépp loo xam ne lu mel nii nekk fan muy lu baax muy daayira wala lu mën a doon mu jël ko di ko fésal di ko dugal ci way xarala yi ngir nit ñi mën koo xam loolu tamit lu am solo la kon ngeen ñaanal ko bu baax nag seen bii tamit àgg fépp fu ab seen di àgg ci barke Serigne Touba barke Cheikh Ahmadoul Bachir jërëjëf